di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saabu si mam rajim bisimillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen siyaare waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Abdou Alim Diène mu maam Cheikh Issa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu la ñu siyaaree bu baax sëñ Abdou Kébé Diène mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Mamadou Lamine Bara di ko ñaanal Diène moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu toog ak sëriñ Souhaïbou Diène moom sëriñ Mbacke Diène yàlla dogal it mu yore kàddu yoon wi ñu ñëw fii ci dëkk bi nga xam ne si mooy Touba Ndiéné Ndioum di dëkk boo xam ne dëkk bu yàgg la ñu toog ak sëriñ bi mu am lu ñuy baaxee rek ci jëmm ji nga xam ne si moom la ñuy fas yéene fàttaliku tey muy Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène waaye mu ñëwal ñu tamit ci sanc bi nga xam ne si mooy sancub dëkk bi ak symbole bu mag bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi muy teen bi kon sëriñ bisimilah. auzu billahi samiil aliim min sharri shaytaani rajiim laa hawla wa laa quwwata illaa billahi al-aliyyil aziim hasbunallahu wa ni'mal wakiil ni'mal wa ni'mal nasiir yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu leen siyaar di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha xalif général des mourides di ci tegit sëriñ Cheikh Abdoul Alim Diène ñu toogal maam Cheikh Issa Diène ci kaw suuf tey di nuyu Cheikh Abdou Salam Diène maam Cheikh Issa Diène di ci tegit ki nga xam ne moo yilif dëkk bi tey di sëriñ Abdou Diène sëriñ Abdou Kébé Diène xalifa sëriñ Bara Diène di leen siyaare bis bi nga xam ni dongay tarbiya yi ñoom ñoo ko tànnal seen bopp ngir di fàttaliku sunu jëwriñ ja sëriñ Bara Diène nga xam ne moo sañcoon dëkk bii ci nekku Cheikh Mamadou Fadal mu nekkoon xalif général de Mouride muy dëkk boo xam ne lee mu xaw fee yàggaale tuuti la tax xam mu sañc koot ay mbir am na ci biir yu baree bare ndax xër ci sëñ Touba ak bëgg sëñ Touba ak bëgg di mën a jekku addiya yi jóge ci moom di jëm ci kër sëñ Touba loolu moo taxoon mu sanc ko ndax ku ne xam na ni Ndiéné Lagane sori na fii lool waaye nag it moom ci boppam wax na ni mos naa toog maam Cheikh Issa Diène jógee Ndiéné Lagane dem Touba Ndiéné Mbar bu ñëwee mel ni day jàmbat moom sëñ Bara Diène sori waaye dëkk bi Cheikh Issa li ko mët Lamine damaa yaakaar ne da ngay xëy ci sa barab yendu ji ci sa barab loolee nag gan dëkk bi ginnaaw Cheikh Issa lañ ko sanc bi doo ngay fàqee nag buur ñoom ñëwal seen bopp ñëw ba fii ngir bëgg a liggéey mën a liggéey muy doo ngay tërbiyee te boobu bari nañ lool mu topp leen ba egsi fi bi ne egsi nag bi mu toggee li mu njëkk wax mooy Cheikh Issa da gisam sori na lool ndax lii de mas na ma ko wax mas na maa xëy Ndiéné dem Touba Ndiéné Mbar bi ma del si waatee mel ni dama yéem sori gi mun na mët Lamine damaa yaakaaroon ni da ngay xëyee ci sa barab yendu ci sa barab ba mu xëyee Ndiéné booba dox bi yombul ngir garab yeeg àll bu lëndëm bi bu mu ñëwee ba egg si fii nag daan teg muy heure ngoon loolu la njëkk a wax kon dëkk bi kon ndigal lu yàgg lañ ko fa defee la ci gën a wér mooy liñ ci njëkk a liggéey lépp addi ji sëñ Fallou Mbacke la ko jox boobu doo ngay tër bii ñooñu ay mag lañu léegi ñenn ñi dem nañu luñ fi liggéey rek daara yi dañoo waroon dëkk bi loolu man maa ngi koy fàttaliku fu ne daara dafaa nekkoon ay mag ñu bari ne fa ay ndongo yu bari ne fa jur gu bari ne fa ñuy liggéey waaye lu ñu yoral rek sëriñ Bara Diène da koy jël rek boole lépp yu sëñ Fallu bu sëñ Fallu ne la wat mu di ko defal sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad ñëw na fii ba ànd ak moom dem ba ci barab yaa ngi fii ci kanam fii denc tout tànk yi fi doon wàññeeku ci jamono yee ndax booba ku fi wàññeekoo ngir dem Touba day jafe lool oto boo fi dégg rek ñaari budul oto sëriñ bi day jafe nga gis beneen oto bu jaar ci dëkk bi yàlla at bi sëriñ Abdou Lahad ñëwee ànd ak moom dox ba dem ci barab ba fi ñu denc armeel yi fi ñu denc tout tànk yi sëriñ Bara Diène da ko ni fii de dama fiy ñëw ngir liggéeyal sëñ Touba ak Cheikh Issa te Touba sori na fi lool te léeg-léeg du ñàkk ay benn yu fi wàcc liggéey mu bëgg daal nga ñaanal ma ci barab yi sëñ Abdou Lahad tibbi suuf ñaan ni ko wërale ko rëwlu yi kuñ fi denc mel na defal naa leen ko mel ni ku denc Touba kon armée yi ku fi nekk yàgg ku nekk Touba ñoo yem ci noonu ndax kàddu Cheikh Abdou Lahad Mbacké googu muy dëkk boo xam ni rootaan yàgg na ci noonu lool ndax sonn coono yi métti bëre lañ daan rootee ba teen bi bënn dëkk bi sax nekkul woon fii fi mu nekkoon mooy fee ca kanam tuuti
waaye bi sëriñ Baara ñëwee ànd ak sëñ Naar Jenn radiyallahu anhu ak sëñ Mbàkke sama waajur ak sëñ Bachiru bañ doxee tuuti mu ne fu ngeen dal ñun ko fii mu xool gis jonkani picc yi ñuul ci kaw jànj yi munu du fii de bañ doxaatee ñuy dox tuuti gis ab jànj jonkani picc yi weex yi nekk ci kaw bari mu ni fii la dëkk bi xur wi fii ci la dëkk bi war a nekk ñu def ko mu ne bu ngeen fi nekkee incha allah te muñ li ci dëkk yëpp dana fi ñëw loolu nag am nañ ci yaakaar ndax teen lañ amoon bu sori 80 quelques mètres wala lu ko jege di root door a naan ñu dem ba yàgg travaux am forage am na fi boo xam ne ndox mu neex la boo xam ne yaakaar naa ndox yi ko dàq ci Sénégal bëriwul courant beet ñu ngi yaakaar ndax indi nañu ba monté contour yi poto lampe yet ñëw na ci nawet dañ ko doon indi yàlla àtte ndox mi bari camions yi mag yi mënuñu esi ñu wàcce ko ci raaraan fii daal daara la ñu ñuy liggéeyal yàlla di fi jaamoo yàlla di fi liggéeyal sëñ Touba di fi njukkal Cheikh Issa Diène ak Serigne Bara Diène kon nag ci ndigalal sëñ Abdou Kébé Diène moom ren la ak xilaafam door a tàmbale bi sëñ fin bu nelawee fas na yéen def na nañ daan def mbooloo mi bari na lool ci dëkk bi fu ne dongee daara bàyyi ko na fi te dongee takk der yi bari nañ lool na ci dëkk yu sorente ak gox yu sorente ak réew yu sorente waaye kenn ku nekk saw ñaq andi nga ko dajale ngir jox suñu mbokk mi si ji ba ak mbokki talibé yi fi nekk ngir ñu def siyaar bi ni mu waree nit ñi bari nañ loolu kilifa yëpp ñëw nañu loolu daal mooy taxawaay bi. jërëjëf sëriñ bi comme mu mel ni waaw mu mel ni kon kàddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfalaat baax baax di la ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral la da ñuy ñëwal tuuti rek ci xar baaxi jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara. waaw sëriñ Bara Diène moom xar baaxam sax duñ ci sori ndax jege gi waaye moom Cheikh Issa la roy ba jeexal ko takk baywul ci dara ndax sëñ Touba ko yar ci kaw ndigalal baayam ndax baayam moom ci boppam nag moo nettali du ñun ñooy nettali moom nee na baayam am xelam dafa naqari woon bi ñuy jàng alxuraan baayam jël ko yut ko sëñ Touba ni ko Mouhamadou Lamine mii kat daa mel ni am xelam dafa xaw a lëmu neexul mu bëggalu ko jox mu tërbiye sëriñ Bara sëñ Touba tontu ko ni ko Mouhamadou Lamine mu wuyu ko mun ko tërbiye metti na de da ngay xiif da ngay mar da ngay def lépp metti na de mbaa di nga ko man Cheikh Issa ne ko nee ko boo ma dimbalee Mbàkke danaa ko man mu wax ko moom ñetti yoon ñu jël ko jox ko sëñ Touba moo wax ne ni ko Issa jox ko sa jëwriñ joojee Cheikh Issa jox ko sa jëwriñ joojee te mooy sëñ Daam Surañ boobu mooy jëwriñu donga yi mu ni ko bu ko kenn dimbali sëñ Issa dem jox ko ni ko Mad Lamin mi mooy saat taaw sëñ Touba moo ko jox ma jox leen ko mu diggee ci tool bi bu ko kenn dimbali ci aw sas bu ko kenn dimbali ci root bu ko kenn dimbali ci taxan yooyu yii nga xam ne yéen i donga yéen a ngi koy def li muy saat taaw bu taxee ku ko ci defal dinaa la ko topp ba yomal xiyam mu sonn fa coono bu bari ba sëñ Touba xëy laaj ko mu ñëwaat mun ko Mad Lamin ñëw nga mun naa mun ko maa la woolu sant naa la yàlla sant la yonent bi sant la sallallahu alayhi wa sallam sa baay bii di Cheikh Issa Diène sant la te ci wali yu mag yi la bokk ñeenti ngërëm yii nag doo tàggoog moom ba àjjana waraloon naa la koo gërëm it mu mel ne maa ko gërëm kon sëñ Touba sëñ Issa ko Cheikh Mad Lamin Diène ku mas ne jërëjëf rek ku mas a defal dala mun la jërëjëf rek am nga jërëjëf sëñ Touba loolu lañ ko waraloon te sëñ Touba ko wax ci làmmiñam kon noo Cheikh Issa noonu na ko Mad Lamin mii damaa bëgg nga defal ma ci musal saaw daal la yem ca képp bañ ko ëpp bañ ko yées mun ko defal nañ la ko ba tax na Cheikh Issa rek la mas di roy aw doxinam liggéey ak jaamu yàlla topp ndigal daw ay tere woyof lool doo ko gis ba teg ko dara ndax taalibe bi sëñ Touba def ci moom ak si ak baayam téye ay rakkamit téye ay doomam ndax tey firnde la ci dëkk bi bu doon keneen ay doomam rek ñoo fiy nekk waaye sëñ Youssou Diène mu Cheikh Issa am na fi suuf soo xam ne ñun ñii sëñ Bara jur suñuy bàyyi sax amuñu ko fi loolu lépp ci yaatalam la sëñ Baye Ndiaga Diène ñun waa kër sëñ Mor Diène dër Pam mag rakkam sëñ Mokhtar Diène am na fi suuf su yaatu mbokk yi Cheikh Issa yi bokk ak moom njenn gi ñi ci bari dina xëcc indi leen ñu am fi suuf su bari ak képp koo xam ne si waaye war nga mën a ñëw rek wan la ci liggéey bi ngir ñu ànd ko kon kooku nit kuy bokk la kooku nit ku ànd la kooku nit ku déggoo woon ak i bokkam la kooku mooy Serigne Bara Diène. waaw jërëjëf Serigne Souhaïbou Diène ñu ngi lay siyaarewaat baax baax di la ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral la mu mel ni kon xam naa ni waxtu wi jeex na ndax fi mu toll nii daa am ñoo xam ne war nañ cee jël kàddu
ñu ngi lay ñaanalaat suñu borom guddal sa fan te wéral la bu ko defee di sàkku ci yow rek nga ñaanal site bi nga xam ne mooy Ndiéné Média TV ak mbooloo mi nga xam ne si ñoo ànd liggéey Mame Cheikh Issa Diène boobu foo si yéene liggéey bi lépp feeñ waaye lu bari feeñ ci lépp ñu mën koo jëmale ci kanam sëriñ bi kon nga kàddu yu mujj yi rek bu ko defee nga ñaanal mbooloo mi ñu mën a tàggatoo. waaw yéen waa Ndiéné TV yéen ñi indi réseau bi fii ba mu mën a egsi fii ñu ngi leen di sant leen gërëm ndax seen taxawaay dañ ko gis ci Ndiéné Lagane gis ko ci Ndande gis ko ci Touba gis ko ci Ndiéné Rat gis ko fii ci Louga fu ne ngeen gis ko fa foo xam ne daal njabootu Cheikh Issa nekk nañ fa muy sëtaat muy doom bu amee aw xew di ngeen ñëw déplacé wu ak seeni moyen ñëw couvrir ko yenn ko yóbbu ko adduna bépp di jàkkaar la moom loolu nag ab liggéey la waaye liggéey boobu nag liggéey bu am njariñ la ndax tey jii ku ci bokkul woon boo ko déggee te xamoo ne loolu am na di nga ci bëgg a bokk su loolu amee nag ngir yàlla ak yéen ñi la kon seen taxawaay dañuy ñaan rek ñi ci diaspora bi ak ñëpp jàpp ci Ndiéné TV di leen def jox ay ndimbal ca lañ man seen addiya di leen jàppale ndax site la boo xam ne kat dëgg-dëgg taxawu na Ndiéné ci fànn yëpp te dëkk Ndiéné taxawu Ndiéné loolu defe naa ay warteef la yoo xam ne diggante seeni waajur ak seeni maam ak sëriñ bi la woon waaye matal ngeen kóllëre gi kon dañ leen di ñaanal rek lii gën a jëm kanam di siyaaret sunu mag ju baax ji wàcc liggéey sëriñ Sidi Naar Diène dëkkam nekk ni ci ginnaaw dëkk waajuram sëriñ Naar doonoon it jàmbaar joo xam ni liggéeykat la woon dëkk bii fi la tarbiyee sëriñ Bara Diène ba mu wàcce ko seen daara mi ngi nekkoon fii di jàmbaar joo xam ne doo ngay tarbiyee yépp ràññee woon nañ mbiram ci muy liggéeyal sëriñ Bara Diène dafa tarbiyee néewul sëriñ Naar Diène taaw sëriñ Bara mooy sama waajur dafa futtiku liggéey ci daara ji ba am ngërëm loo xam ne lu wér la loo xam ni koo xam ne fekkee nga ci dara danga ci mën a wax dara ndax man fekke naa ko boobu maa ngi fi magum jëmu laa waaw loola kenn du ko mas a fàtte ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko leer di ñaanal sëriñ Souhaïbou Diène mi nga xam ne sëriñ Abdou Diène moom la jëlee xilaafa gi barki dem ba njaay moom itam yàlla dolli ko leer moom itam jaar-jaaram kenn umpalewu ko liggéeyal na sëriñ Souhaïbou Mbacké moom sëriñ Tuubaa ba mu gërëm ko def ci ay isaaraat yu bari ci leeral ay mbiram ak ay alaamaat yu bari xam nañ ko kon nag dañuy ñaan sëriñ Abdou Diène fi nekk xilaafaam yàgg ak ñi mu ko àndal ñëpp di ay doomam ak i sëtam ak mboolem Diène gépp di ñaan sëriñ Cheikh Abdou Ali mu yàgg fi ak Cheikh Abdou Salaam ak mboolem askan yëpp ak mboolem jullit yëpp. di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja Mame Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si Mame